sëñ bi dañu bëggoon wax lan mooy sa xalaat ci série sénégalais yi parce que ñoo ngi gis ni waa Jamra xeexoon nañ fi infidèle ba ñu wàññi liñ doon def ci film yi léegi ñu gisaat ko ci Karma ñu bëggoon xam yow loolu lan moo ciy say kàddu. waaw ça va soxna si ñu ngi lay nuyu baax di la siyaare di kontaan di rafetlu ndax ñun baaxuwuñ sax di wax ci yu mel nii ndax wax dëgg fa yàlla ñun ay tàggat Seydina Mohamed lan yor suñu métier waaye baaxuwuñ waaye sawar naa ci laaj bi nga laaj ndax dëkk bi dañ fee am njaboot am fi famille te it wax dëgg fa yàlla gis nañ ni façon théâtre yooyu wala façon série yooyu ñu ngi yàq lu bari ci réew mi man damay xulloog sama soxna ci lu bari ndax infidèle bi ñu naan infidèle ak yu mel noonu heure bu commencé dama naan ko bu ko fi jàpp ndax xale yi ak yu mel noonu ndax wax dëgg fa yàlla gis nañ ni nekkatul théâtre yañ doon gis ndax li ñuy gis fi mu ne nii jàll na théâtre jàll na affaire comédie waaw wax dëgg ndax ñu ngi ci gis yeneen yoo xam day yàq réew mi day yàq jeunesse bi day yàq xale yi waaw wax dëgg fa yàlla. est-ce que yaakaar nga ni loolu baax na ci sunu société bi di Sénégal. non man jàpp naa ne baaxul ci société bi te war nañ cee wax kilifa yi war nañ cee wax ndax fu ñu tegatee série muy am ay fóonante ak yeneen yoo xam day génn loo xam ni yañ daan xool la ak yañ daan gis wax dëgg fa yàlla loolu rafetlu wuñ ko te bëgg nañ kilifa yi nga xam ñoo nekk ci réew mi nañ ci wax ndax yëf yi mu ngi jégg dayo waaw mu ngi jégg dayo bu baax a baax man li may gis nii. loolu yëpp je pense que problème de culture la rek suñu culture yi ñu bàyyi dem xool yeneen culture yi filmer dañuy nax rek loolu habillage la rek je pense que loolu bokkul ci suñu comportement te diñ ko war a dindi je pense que imam yi ils ont parfaitement raison ñu casse loolu parce que voilà quoi jeunesse bi mu ngi commencé yàqu ci dañoo dem ba am na yoo xam ne amatuñ ci kersa quoi et je pense que c'est pas normal donc foog ñu xoolaat suñu comportement je pense que c'est mieux loolu yëpp loolu la pour ñu xool lu ñuy jëmale réew mi kanam moo gën aussi tamit ñuy concentré ci film yi ndax léegi tendance la léegi koo gis mi ngi jéem a xool nan lay tekkee ci film yi je pense que loolu rek nekku fi quoi bien vrai que Sénégal métti na trop mais bon nañ jéem a xoolaat comportement yi je pense que moo gën. je pense que ñoom ñu koy réaliser sax xam nañ ni loolu c'est pas normal même bu fekkee sax séquence yi ñu ngi koy xaw a nëbbu tuuti je pense que c'est pas normal ndax dañuy yóbbu suñu xale yi foo xam ne egguñu fa quoi dañuy révélo suñu boy yi loo xam ne voilà quoi c'est pas du tout normal man gisuma ci dara loo xam ne war nañ ko mën a jàngale xale yi. je pense que loolu comportement européen yi la te voilà nous sommes des Africains et on est fiers de ça donc je pense que problème de comportement la rek comme lu ma yàgg di wax rek te loolu foog ñu dindi ko ci ñun jàngal suñu boy cosaan yi xam nga voilà quoi je pense que loolu moo ci gën a am solo jéem a xoolaat film yi nañ koy gën a nekkee moo xam ne suñu culture lay jàngale je pense que loolu la ñu war a def que ñuy roy tubaab yi loolu amul benn sens quoi. ah bon man déception rek laa si am parce que suñ jógee ne dañ fiy jëlee télénovelas yi film sud-africain yi nga xam ne dañ doon fóonanteeg def lépp ñu ne dañ leen fi jëlee ndax ay fóonante ñu jëlee leen fi gars yi waa Sénégal bëgg a ñëw def loolu donc ñoom tamit est-ce que waruñu leen fi jëli dem xool yeneen série waaw. est-ce que yaakaaroon ni loolu mën na jouer ci li nga xamante ne mooy suñu éducation doom. non mais mën na jouer ci éducation doom mais pour man sax jouer aussi parce que day refléter juste li booy di def waaw li booy def la gars yi di jouer waaw xanaa lenn peut-être mën na influer ñenn ñi nga xam ne nekkuñu woon ci yooyu comme ñi nga xam ne dañu yarut xamuñ génn mais ñi nga xam ne tamit xam nañ loolu moom franchement moo fi ëpp quoi film yi moom li xale yi def rek la ñuy def certes baaxul mais li nit ñi def ci temps bi rek la ñuy def ci série yi dina yàq mooy li ma wax dina yàq ñi nga xam ne xamuñ loolu donc am na en tout cas man gisuma ne loolu baax na quoi franchement du loo xam ne baax na quoi day yàq société bi waaw. kon lan ngay wax ñi nga xamante ne ñi ñooy réalisateur yi. bon nañ jéem a filtrer yenn scènes yi rek bañ a yàq affaire yi parce que affaire yi commencé na am benn envol gars yi commencé nañu reconnaître série sénégalaise yi fépp ci àdduna bi donc léegi bu ñu ñëw ba fii bëgg a yàq wala xam nga wala buñ may ñi nga xam ne tamit ay dañuy wax contre loolu noonu buñ leen may dëgg quoi parce que à chaque fois gars yi ñu ngi wax naan non série yi nii infidèle fi leen lañ fi doon wax loolu ci infidèle soo fàttalikoo Pod et Marichou ab ci série yu njëkk yi amoon na fi tamit donc war nañ ci jóg daal pour man du lu rafet du image bu rafet quoi. franchement tamit am na yoo xamante ne war nañ koo bañ ci suñu réew mii nii rafetu ci dara même fekkee réalité bi la loolu la nit ñi di dund léegi kenn desutul def dara mais télé bi ak xale yi koy seetaan dafay influencer lu bëri ci éducation bi jàngu xale yi léegi xale amatul yàqu nañ carrément ndax série yi ñuy teg ci télé bi
ñun ñi bëgg nañ cee bokk mais suñ ci bokkee tamit on le fera pas pour pareil que ñoom ndax luy jëmal suñu réew kanam ak suñu éducation raq yeeg ëllëg tamit on veut avoir des enfants seen éducation tamit loolu rek a ñu intéressé mais li ñuy def moom dëgg fa neex yàlla man moom ànduma ci yenn yi moom dafa ëpp. mais en tant que jigéen est-ce que yaakaar nga ni rafet na jigéen di jouer yenn rôle yi ci téléfilm surtout ci pays bi ñu nekk nii muy Sénégal. non loolu moom rafetul parce que sa réputation yow day yàqu carrément da nga ne yow jigéen nga duggagoo ci sëy da nga bëgg marié yow tu vas avoir des enfants doo ko noo ko ci amee noonu ci kan ma la ci tax génn télé di fóonanteeg beneen góor loolu tamit am na leneen lu ko gën man moom du ma ko def te ku koy def tamit je te conseille nga bàyyi ko parce que du avantage xaalis bi ñu la ci fay day jeex après sa ngoro yi des.